ah mi ngi nii nag tey dellusiwaat naa seet siwaat Seydina Ndoye na. waaw du mos na affaire bu neex. borom gaal gi laa seet siwaat ndax biteel bi bi ma ko ñemee lépp a jóg. Baaru di. ma ne biteel bi moom. du ma taay saa yi wàññi ko rek daw naa jël si keroog gis nga. boobu de baax moom. moom dafa yéeme. mbaaru jig na la. macha allah xam nga ne tey bu ma demee bay sangu ci piscine. xel mi dal na yow gisagoo dara sax waaye dama pare ci yow rek. biteel la boo xam ne ni ñàkk koo jël wóorul de. waaye ñàkk koo xam wóorul xam nga pare gu ma ci yow wala mosal nii dàgg rek. waaw nga tàkk bu ñëpp gis. kon de macha allah. kon contrat yi gën a bëri ah. bilaay wallaay. xéewal yi gën a yokk. macha allah fi mu toll nii moom wax dëgg yàlla. ñi ngi gis ku ne. macha allah kon alhamdulilah. moo tax ñaan yàlla xeeb dolli. ñaan rek a wóor. comme lépp si loxo yàlla la nekk. wallaay. yàlla xeeb dolli xam nga ñun liñ mën rek la ñuy def. dëgg la ci des ñu bàyyi ko ci loxol kun fa yokku incha allah. dëgg la yàlla na nga yokk baax yow tamit borom baax nga macha allah. amiin bëgg nañ lool wax dëgg yàlla. jërëjëf gaay daw leen ngeen ñam biteel bi ku ko ñam day